waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu rek di leen fàttali ne yéen a ngi ci MF info di Maodo Faye info ngeen mën a abonné ci chaîne bi su ko defee vidéo yi ak audio yi ñuy def yëpp di leen fekk ci seen téléphone gratuitement. waxoon nañ première partie bi te moom moo di conflit Israël ak Palestine lan moo ko waral dëgg-dëgg ci wàllu taarix ci wàllu histoire ma fàttali ne defoon nañ pàcc bu njëkk bi waxoon naa ne am na ñaar fukki date ak juróom 25 date clé yoo xam ni boo ko maîtriser wul doo xam dëgg lan moo waral xeex bi nga xam ne moo am ci Israël ak Palestine. dëkkoon nañ ci 1917 ba 1948 mooy gàpp yi nga xam ne waxoon nañ ko ak ci année dans les années 20 yi nga xam ne ci la empire ottoman daanoo. tey nag ñu ñëw ci deuxième partie bu origine conflit Israël ak Palestine maanaam aslan li ko waral dëgg-dëgg ngir ñu mën a xam bu dëgg-dëgg conflit bi ak itam li nga xam ne tam moo ko indi ak juddug ñi nga xam ne ñoo di sioniste yi maanaam seenu ñëw foofu la ci terre bi ci suuf si nga xam ne moo di suuf waa Palestine. gis nga dañuy dem tey tàmbalee ko ci Théodore Herzl ndax boo seetloo ñaar fukki date ak juróom yi ma waxoon ci première partie bi ci conflit Israël Palestine loolu bii beneen pàcc la ci boo xam ne bi yeneen i date lay bijji yeneen i gàpp. Théodore Herzl nag dafa nekk koo xam ne kii ab taskatu xabaar la ab bindkat la juif la itam waaye mi ngi fekk baax ci réew mi nga xam ne moo di Autriche maanaam autrichien la moom Théodore Herzl mi nga xamee ne moom ci boppam moo initié woon moo amaloon congrès de Bâle ci 1897 beneen data ngoogu itam boo xam ne bii 1897 bi dafa am lool solo ci conflit bi am ci Israël ak Palestine ndax ci asbaab yi la bokk itam. congrès de Bâle nag dëkk la boo xam ne bii ma nga nekk fële ci Suisse ki nga xam ne moo di Théodore Herzl nag mooy di ab taskatu xabaar di bindkat di ab juif autrichien moo nekk ki nga xam ne moo amaloon congrès boobu nga xamee ne mën nañu wax ne ci histoire juif yi ak sioniste yi moo di seen réunion mu njëkk au niveau international c'est la première réunion internationale du mouvement sioniste nga xam ne ñoom moom moomu nga xam ne moo di Théodore Herzl moo ko amaloon moom nag moo bind benn livre boo xam ne bi lu bëree bëri ci wàllu juif yi ak seen dund ak seen histoire ci la ko dëxëñ mu dippee ko woon livre boobu la dippee woon Der Südstaat moom mooy téere boobu nga xam ne moom la bind na ko nag ngir mën cee xam nan la ñuy def itam ak yan système la ñuy jaar ngir mën a créer li ñu duppee état juif wala boog état boo xam ne bi foyer bu peuple juif lay doon. yéen a ngi fàttali ko Balfour moo ma leen waxoon ci seen première vidéo bi nga xam ne dama doon dem ci conflit bi Balfour moom da ngeen ko jàpp ndax moom mi bindoon Lionel lettre boobule ngir ñu créer état juif ñoom ak date bi di 1897 dañoo am ak lëkkaloo dinaa ci dikk léegi ci biir waxtaan wi may seq ak yéen fii ci MF info. alors Théodore Herzl moomule ak téeréem boobu nga xam ne bind na ko wax ci daal théoriser ci création état juif bi fi nu toll ni Herzl nag moom loolu moo tax sax mu dem ci livre am boobu di topp nag ak congrès de Bâle boobu ci 1897 ba créer li ñu duppee fonds national juif dañ doon cotiser di dajaloo comme ni daayira yi def di wut xaalis te fonds national juif boobu nga xam ne Herzl waxoon na ko moo nekkoon véritable institution bancaire sioniste bi nga xam ne spécialisé nañ ko ci jënd suuf ci Palestine di dajale xaalis lañ doon def ñoom juif yi ngir mën a jënd suuf ci biir Palestine. yenn kër yi naxar yi tamit ak arab yi léeg-léeg ñu dem jaay leen seen kër tuxu juif yi ñëw jënd kër googu xeex ak ñoom daaneel kër ga ca des jël ñaari kër yëpp. loolu nag banque bi nga xam ne dañ koo créé woon wala institution financière yi nga xam ne moom lañ amaloon ngir mën a dajale xaalis boobu la Herzl moomu théorisé woon na ko ci téeram boobu nga xam ne moo di Der Südstaat moomu nga xam ne noonu la bindee livre boobu la dëxëñ ci lu demee noonu la. alors boobu nag au départ gis nga boo seetloo booba daanaka 50,000 juifs ci territoire boobu la ñoom ñoo fa nekkoon di wasaaroo di taxawaaloo ko dem ak a ñëw léegi nag ba ñu wutee xaalis boobu la ba noppee itam ñu xam ne peuple bi bariwul 50,000 juifs 9% la doon représenté ci population totale à l'époque ci jamono yooyu la waaye nag bi ñu demee ba nga xam ne dikk nañ ba 1905 nag nga xamee ne booba daanaka xool nañ bu baax a baax ne fokk rek daal. destination Palestine ak li koy yore ñi ko war ni mu war a mën a doxee fokk rek ñu créer beneen nouvel état
gën koo mën a gën a coloniser. loolu nag ci en 1905 la woon. xool itam réflexion yoo xam ne dañuy xool destination Palestine nan la fa juif yi di mën a ñëwee su ko defee ñu daal di nag léegi bu ñu fa yeggee nag ñu lijjanti nag la ca teguwaat te moom mooy fexe ba wutal ko benn état boo xam ne bii état boppam lay doon. alors ci période boobu nga xam ne ñi ngi coloniser Palestine te anglais ya nekkoon fa waxoon naa ko ci sama bële ñu passé de 1916 en 1948 ci at mi nga xam ne ci la ñu créé état Israël di 1948 ci 1916 français yi ak britanniques yi dañoo signé benn accord secret boo xam ne bii moom la ñu duppee accord secret boobu nga xam ne dañ ko def daal ci daan secret boo xam ne bii kenn yëgu ko Sykes-Picot lañ ko duppee nga xam ne moom daanaka ci la ñu daal di tàmbale nag itam di contrôler di séddoo lépp loo xam ne jëm na ci wàllu Proche-Orient. loolu nag itam ñu ngi ko doon def nag ci cours première guerre mondiale bi ndax xam nga 39-45 mooy deuxième guerre mondiale 14-18 nag moom ci la doon première guerre mondiale moo tax ci 1916 dafa jege woon li nga xam ne moo di première guerre mondiale bi. ak tamit booba nag les deux puissances coloniales muy français yi ak anglais yi dañoo gaaw nag daal di gaawal daaneel empire ottoman lu ko doon gën a sërxal te moom mooy dawla ottomaniya mu gën a gaaw daanu. su ko defee nag léegi itam vaste territoire bi nga xam ne nekkoon na ci ñu fexe ba fo xartiwaat ko accord yooyu nag dafa naqari woon arab yi ak nationaliste arab yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ci diwaan boobu la yëpp nag ndax loolu dañ ne woon lii bu am français yi di def ak anglais yi di ko def day tax léegi dawla hachimite mooy waa hachim ahlu xeet woowule ñu duppee ko royaume hachimite ñoom dootuñu mën a am taxawaay foofu ci Transjordanie yi foofu nga xam ne fa lañ bëggoon def seen yëf yi ak seen état bi mu di dawla hachimite bi mooy ahlu hachim loolu lañ ko mën a duppee loolu la ñu nekkoon daf leen koy yàqal. waaye enjeu bi ci texte bi nga xam ne itam lu am solo la ci texte bi nga xam ne anglais ak français waxoon nañ ko moom mooy rek itam ñu fexe ba may leen ñu mën a àgg nag ci canal de Suez parce que anglais yi canal de Suez bi daf leen doon dimbali ci wàllu ndox ci wàllu jàngat ci wàllu économie ak yu demee noonu la. alors ñu ne nag léegi ñoom ak français yi nañu séddee yëf yooyu la arab yi mer ca lool ci déclaration bi nga xam ne Balfour waxoon na ko ci 1917 ne léegi sionistes yi mën nañoo ñëw te doon jóge ci réew yu bare bari ndax jamono boobu la tamit xam nañ ne Hitler mi ngi leen di bëgg a faagaagal britannique yi nag itam daal di am nag soutien ne nag kon nag comme lii am na ci déclaration 1917 ba ma waxoon ci vidéo yoo bële kon nag nañu daal di gaaw jàppandal foyer juif bi daal koy mën a amal waaye nag anglais yi dañoo toog xaar ba nga xam ne dem nañ ba ci le 24 juillet 1922 ngir SDN di Société des Nations bi nga xam ne moo tuddoon démb ak bërki démb Société des Nations te léegi mu tudd ONU mbootaayu xeet yi jox leen digal su ko defee nag ñu daal di mën a def nag léegi daal di mën a administrer yore lépp loo xam ne jëm na ci wàllu Palestine comme ni nga xamee ne noonu la ko anglais yi bëggee. alors immigration juif bi nag tàmbali patax ji mel na tulleeg màlle fu nekk ñu ñëw fa nag bu ko defee itam Hitler Adolf Hitler mi nga xam ne itam ci Allemagne nga xam ne ci 3e régime bi nga xam Reich lañ ko duppee mu indi nag itam ak rey am na boo xam ne bi nuit di cristal lañ ko tuddee boobu juif yi lañ doon faat nuit di cristal Shoah bi juif yi lañ doon faat camp de concentration juif yi lañ doon faat booba nag la ñu gën a fàqandiko nag départ wuti fa lañ nga xam ne moo di Palestine jamono boobu nag palestiniens yi daal di révolté wu nag tàmbali nag di dal ci occupants yi di xeex ak anglais yi guérilla bi mel na tulleeg maa lañu waaye nag colonisateur bi dafa ñëw riposté rey ci palestiniens yu bëree bëri ci jamono yooyu la nga xam ne moo di jamono daanaka 1916 ba 1948 ngir itam anglais yi gën a mën a bàyyi nag SDN jox leen ndigal ñu mën a administrer Palestine lii tamit benn pàcc la ci li nga xam ne moo di deuxième partie bu Israël ba fii ñu toll nii nga xamee ne ñoo Hamas ñu ngi ci xeex bu métti rayante bi mel na tulleeg male daañu dikkaat ci troisième partie bi di leen di ñaan ngeen abonné ci seen chaîne bi nga xamee ne moom moo di MF Info